Salaamaaleykum sama gaay dal leen ak jàmm si Yamliha Tech tey damay ñëw ak yéen si naka ngay fexe ba sa ami doon gis ba xam yow yaa ngi si en ligne am déet quoi maanaam képp ku dugg sa WhatsApp du xam ba xam yow yaa ngi en ligne quoi fi mu ko war a def il y a en ligne en quelle heure ak yooyu noonu du ci nekk quoi bu ñëwee du gis ba xam yow yaa ngi connecté woo quoi information yooyu du ko si wan benn waaw boo ko bëggee def da ngay ñëw ba ci WhatsApp nga dem paramètre bu dee iPhone nga laal barre de recherche bi boo laalee barre de recherche bi nga def présence mi ngi nii présence en ligne moom ngay laal boo laalee présence en ligne bi danga koy laal man dama koo def quoi moo tax instant yi dafa nekk soo ko deful day personne bi day nekk tout le monde quoi boo ko defee personne kenn du la gis quoi waaw bu la neexee nga def mes contacts suuf ñi ngay génne quoi pour ñoom rek la dul gis quoi bu la neexee nga tàppe fii nii comme nga dugg mes contacts suuf nga jël numéro yoo xam si ñoom duñ xam ni ba xam yow yaa ngi en ligne quoi mooy loolu bu la neexee nga kose ñoo xam si ni ñoom rek ay xam ni yow yaa ngi en ligne mes contacts boobu mooy loolu après nga ñëw bi si suuf qui peut voir quand même quand je suis en ligne boobu noonu ngay ñëw nga laal tout le monde après nga def terminer dinaa la defar terminer foofu waaw bu leen fàttee ngeen abonné ba si cloche de notification bi yéen a gën a xam jaa ngeen jëf.